Sabaltombonet yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. tey nag des leen di dikkal ci vidéo bi leeral leen ci ni nga xam ne noonu la fafal naawuk Ukraine gi jóge woon fële ca réewum Iran daanoo ginnaaw bañ ko dóoree benn missile bu ko defee nu xam ne coow la mu ngi jóge ci réewum Amérique mi nga xam ne moo faat ñaareelu kilifa réewum Iran muy Soleimani ginnaaw ba mu ko faatee nag waa Iran ci boppam dañu ne faw dañuy fayu ba tax biñ ko saraxalee ba ca guddi ga rek dañ ko dencee ba ca guddi ga dañoo soqi ay missile lu ci tolloog 22 yooyu ci quartier Amérique ga ñu nekk Irak nga xam ne foofa la ñu reyee Soleimani foofa lañ ko bàcc missile yooyu nag bañ demee yëpp dal fañ leen dàkkoon fañ leen diiroon waaye ba nga xamee ne dem nañ ba ca fajar ga fafal naawu Ukraine gi dafa jóge ca naawu Iran doon dem fële ca Ukraine ki nga xam ne soobare la woon maanaam ab soldaar la woon bi mu gisee fafal naaw gi ginnaaw xam nga fafal naaw moom bu fekkee ci nosukaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ñoom da ngay gis rek muy naaw waaye doo xam ban la ci bu ko defee moom ci la amoon fukki seconde ngir tiire ngir daal di soqi ab missile boo xam ne nii ngir aaru la ndax dañoo jàppoon ñoom ne fafal naaw Amérique ci boppam moo naaw dugg ci seen jaww ngir songu ni ko Donald Trump waxe woon waaye ndekete du loola ndekete fafal naaw bu yàpp ay nit la woon ñu dóor ci ab missile ba nag dalul ci fafal naaw gi waaye daf koo jege gi mu ko jege nag moo yàq lu bari ci fafal naaw ga ba mu daanu ba téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn nit daal di cay faatu mu doon lu metti nag lu tiis ndax du benn yoon bii nii de ca xareb Syrie ba Israël defoon na lu ni mel ci fafal naaw goo xam ne itam dañoo làqatu woon ci moom ba tax waa Russie daal di dóor missile wala waa Syrie dóor missile mu dal ci fafal naaw googu kon nii daal la mbir ma demee nu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen